mbokk yi ñamati mbétte kontaan ma baax a baax ñamati mbétte baax ñu toog ak sëñ Abdou Khoudoss imam ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti tey nag ci ñuy waxtaan ci 100% li nga xamante ne mooy ci côté ñaan parce que ñaan am na solo lool ci doomu aadama parce que saa bu ñu ci dugg ak moom ak waxtaan moom teewaay bi nag nekkul loo xamante ne jotaay wi dañuy faral di ko def lu baree bari day nekk ci ay yitte yu baree bari nekk ci daara yi ak nekk ci li nga xamante ne mooy yitte jaam ñi mais tey sëñ Abdou Khoudoss képp ko xam sëñ Abdou Khoudoss xam ko ci côté ñaan ci ñaan gu wér a wér lépp loo xam ne jafe-jafe doomu aadama la ci côté ñaan mooy loo amee ci àdduna incha allah booy jokkoo ak sëñ Abdou Khoudoss yaa su ma ne la ci defal tawféex te yàlla nag doonu ñaan rek taxul ñu toog ñoom mais dañoo dem jàngi doole ci la ñu yor ñu ciy faj ay aju doomu aadama baax baax sëñ Abdou Khoudoss ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare. waa kay aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa jahidu fi llahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum wa ma jacala alaykum fi ddiini min xarajin millata abikum ibrahim wa huwa sammaakum almuslimina min qablu wa fi haza liyakuna arrasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala annaas fa aqimu salata wa atu zakat waatasimu billahi huwa mawlakum fa nicma almawla wa nicma annasir wa jacal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad ibnu abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp ak mbokki Sénégal yëpp ak mbokki bitim réew ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di am mbégte bu kawe ci jàkkaarloo biñ jàkkaarloo waat ak yéen di fas yéene waxtaan woo xam ne lépp rek dañ ci yaakaar ngërëmul yàlla ndax lépp dañ koy teg ci xam-xam ak dimbali nit ñi ak laabire nit ñi ci xam-xam bu yàlla jaarale ci ñun te xam-xam kat bu ko suñ borom jaarale ci yow dana nga yaatal ko waaye nee na képp koo xam ne nay nga ci sa xam-xam dana la nattu ci bala ngaa faatu kon nag ñu tax suñu xam-xam dañ ko fas yéene partage ak nit ñëpp di nuyu kilifa diine yi di leen ziar xalif général de Mouride ñoo ngi koy nuyu te di ko ziar di ko ndokkeel di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér noonu lañ koy ñaanal xalif général de Tidiane suñu borom defal ko fan wu gudd gu ànd ak wér ak mboolem ñu topp ci ginnaawam di nuyu xalifa Daarul Muxti di sëñ Basiru Antañang di ñaan suñu borom defal ko fan wu gudd moom tamit gu ànd ak wér di nuyu sëriñ Moodu Mbàkke um sëñ Abdou Khoudoss di nuyu sëñ Basiru um sëñ Abdou Khoudoss noonu la ñuy nuyoo suñuy woy jur sëñ Abdou Khoudoss Faye imam di nuyu sëriñ Moodu Kara Nooré ni moom tamit ñu koy ziyaare bu baax a baax ak mboolem kilifa diine yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen dokkeel di nuyu président de la république Bassirou Diomaye Faye di ñaan suñu borom sàmm ko aar ko ba yéen a jëm am ci réew mi ak Sénégal yëpp am ko ci moom mu mottali ko noonu lañ koy ñaanale premier ministre Ousmane Sonko suñ borom sàmm leen aar leen ak mboolem gouvernement bi yëpp kon ñaan yooyu lañ doon ubbee ak nuyoo yooyu yow di la nuyu di am mbégte ci seet yéen ñi seet si incha allah jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss ñu gën ko xam tamit ci imam mooy waxtaan bi nga xamante ne mooy bi ñu fas yéene doore tey muy waxtaan am solo lool mooy nag ci mbirum li nga xam mooy ci mbirum njabar ci côté liggéey la ñuy wax tey di waxtaanee ñaan tey da ngay doomu aadama yi bari tey que ñu diw dañ ko liggéey wala diw mais que ñu bari da ngay dégg ñu ne liggéey doomu aadama jàpp ko ci gàllaaj yombut mais mbirum njabar lan la ak lan lay signifié ci nit ki doomu aadama liggéey nit ku ñu liggéey. waa kay maanaam mbirum njabar dafa ñëw lu bëree bëri ci alxuraan abu suñ borom dafa indi aaya yi muy aaya yu takku yu ñëw ci alxuraan yuy wax mbirum njabar di ko tegtale muy loo xam ne kon kenn mënu koo weddi ndax alxuraan moom lu ci xas ñëw kenn amatul droit weddi ko kon mbirum njabar dafa ñëw ay yooni yoon bëri lool ci alxuraan njabar luy mën a jàpp doomu aadama la te lu koy jàpp la te njabar nag mën naa jàpp sax waliyu mën naa jàpp yenente ndax yenente bi alayhi salaatu wasalaam njabaroon nañ ko njabar jàppoon na ko da ngay gis wali yu bëree bëri yoo xam ne njabar jàpp na leen ginnaaw bi dañ koo faj ci alxuraan wala koo xam ne mën na koo faj ñu yàlla jaarale ko ci ñoom ñu faju waaye njabar lu am la loo xam ne kenn wur ko weddi ku ko weddi wala ku ko gëmu tamit dalaa dalagul rek dalaa dalagul waaye lu doy war la buñ doon xool fa mel ne alxuraan aay yooyu muy xaala maa jihitum bihi sihru inna allaha sa yubtiluhu inna allaha la yuslihu amalal mufsidin
ak aaya boobu wa tabaxu ma taddu shayatin googu aaya bu la bu indi ci wàllu njabar ak aaya bu mel ne wa ulqiya sahratu sajidin aay yu bëree bëree bëri wa ulqiya sahratu sajidin qaalu amanna bi rabbil alamin diggante Moussa ak Firawna njabarkat ya yooyu yëpp alxuraan indi na ko nettali ko suñ borom wax ci alxuraan ne wala yuflihu saaxiru xaysu ata ki nga xam ne day njabar kooku du taxay du dugg àjjana kon nag day kon njabar moom lu am la lu wér la kenn mënu ko werante njabar nag nit moo koy def moroomu nitam doomu aadama mooy soxor rek mere nit ki ba nga ko beree mënu koo fesal ci kaw wala mënu koo yàqal ci kaw nga ne léegi da nga koy yàqal ci suuf moo tax njabar garaaw ndax nit mën ngay ànd ak moom suba ngoon guddeeg bëccëg mu yàqale ci njabar te yëgoo ko waaw mën naa doon ci sa biir kër mën naa doon ko la jege lool man ki la jege sax moo la gën a mën a njabar ndax man moo lay gën a jox mën a jox nga naan wala mu jox la nga lekk wala mu jël ci yi nga xam ne danañ ci ñëw nga xam ne boo bëggee jàpp nit ki ci njabar ci yooyu moo ci gën a gaaw fene njabar boo ko bëggee jàpp nit ki kii ci gën a gaaw mooy nga am lu mel ne kawaram kawar gars yi dañ ciy jàpp njabar ci lu gaaw moo tax ñuy wax ne booy watu sa kawar bul ko sànni seen ne mag ñi buñ daan watu kawar bi dañ koy suul dañ koy dajale bam kii nga suul ko ndax njabarkat léeg-léeg danaa la fexeel ba indil ma kawaram wala wey yi booy dagg say wey nga dagg rek sànni lu dansé la loolu fi da wey lu gaaw la ci ñu jàppale ci njabar moo xam wey loxo la wala wey tànk la loolu dañ ciy jàpp nit ci njabar wàllu deret maanaam nga dagg nii fomp musuwaar wala dara sànni ko deret jooju buñ ko jëlee dañ la ci jàpp ci njabar ci lu gaaw ba ci musuwaar bi ngay fompoo ci wàllu ñaq wu jóge ci yow mën na la cee jàpp ci wàllu njabar sa tànk fi nga teg ko ci suuf dox ci suuf soos bu ñu ko tibbee mën na la cee njabar ba njabar gi da lay jàpp ci lu gaaw moo tax ñuy wax ne da leen moytu doxe tànku neen bu fekkente ne foo xam ne mënoo faa sol ay dàll fu mel ne juma wala yooyu mën nga sol ay kawas barab boo xam ne da nga koy wormaal ndax alxuraan dafa wax barab yoo xam ne dañ na ngeen wormaal ko la suñ borom waxoon yonente yàlla Moussa ne ko faxlax naxalayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa na nga sumi sa ñaari dàll ci barab boobu ndax barab bu sell la waaw muy baytul muqaddas kon barab yëpp bu sell bu nekk nit wuru fay sol daal ndax day wormaal barab ba waaye nga sol loo xam ne sa tànk mën na bañ a laal suuf mën nga ko def ndax bu sa lànk laalee suuf am na noonu boo xam ne waxtu wu ne bu wétul mi ngi lay topp ngir am fu mu la jàpp ci wàllu njabar wala ñi ngi lay topp lu surtout bu fekkee da ngay nekk nit ku borom daraja wala nga nekk nit ku siiw léeg-léeg am na ñoo xam ne day am koo xam ne spécial mi ngi lay topp te yëgoo ko ba nu mën a amee ci yow sa yére yi bopp yi tamit bul ko sàggane bul def ko jug rek may ko yére yi nga yàgg sol mën na la cee jàpp ci wàllu njabar bu dee lu mel ne yére surtout yére bi nga xam ne da nga koy jiitloo moo xam tuba joo jiitloo wala lu mu ci maa doon loolu tamit léeg-léeg bu la réeree rek bay ba nga xam ne problème am na ndax mën na la cee jàpp ci wàllu njabar ay dàll tamit dàll yi nga yàgg sol mën na la cee jàpp ci wàllu njabar maanaam nit ki fu ñu ko jaaree ci wàllu njabar jàpp ko dafa bëri moo tax nit ki faaw ngay protéger sa bopp faaw ngay xool sa entourage faaw ngay xool say yére say doxin say yëpp daal nga sàmm ko bu ko defee loolu boo ko sàmmee yu bëree bëri suñ borom mën na la cee dimbali bu ko defee tamit yooyu yëpp bu ko nit ki amee ba njabar la njabar boo ko amee bu nekkee ci yow noo ko xamee mën naa ne yomb na njabar mën na jekk-jekk jële def bopp buy métti bopp buy métti bi nag lu ci ëpp benn waxtu lay doon waxtu woo xam ne heure bu jotee rek bopp bi day métti ba ngay bëgg a dee njabar mën na dem ba lëndëmal say bët ba nit ki dootu gis maanaam bët yi gumba ba nit ki dootu gis njabar da koy def njabar day jekk-jekki nit ki yaram bi di tayal nit ki di ñaq fu mu toll di sonn fu mu toll bopp bi mel ne day amee stress fu mu toll di xalaat njabar day def loolu njabar day def nit ki mën a jekki-jekki yaram bi di génne lu mel ne ay picc wala di génne lu mel ne ay góom njabar day def loolu jekki-jekki tànk yi di métti wala mu jàpp tànk sa tànk yi njabar da koy def bëri na ni ma ko yàgg di waxee bëri na ñu tëdd ci hôpital yi wala ñu xam ne yóbbu na leen hôpital ba sonn ñi ngi tëdd faju hôpital mënul ci ñoom dara parce que li ñu leen def yurum njabar la il faut que borom xam-xam moo leen mën a jàppale ci loolu moo tax damay wax ne nit ñi buñ bàyyi hôpital yi waaye nañu boole hôpital yi ak mbirum cosaan mi parce que lu ci am solo la di ko ci boole parce que dana tax maanaam yàlla dimbali la ci loola bu fekkee du mbirum hôpital nga mën a am ku la dimbali ba nga mën a jug waaye nit ñi dañuy topp mbirum tubaab bi rek topp ko rek noonu ba marande taali mooy tut ci faatu la ñuy mujjee kon wàllu njabar gis nga lim mën a defal lim mën a yàqal doomu aadama lépp moo mën a jekki-jekki nit ki amoon alal jekki-jekki alal ji dem nga jekki-jekki nit ku si woon nga koy dégg turam fu mu toll nga jekki-jekki déggatoo ci moom dara mu mel ne lu fi nekkatut
nga jekk-jekk gis joueur boo xam ne day football fu ne nga dégg ko fa nga jekk-jekk xamutoo ci moom dara xam nga da ngay dégg ñu ñëw ci équipe bi di football ba ci xamutoo ci ñoom dara fekk njabar na leen parce que mu mel noonu moom fa la njabar gi gën a bëree wàllu football baag wàllum yu nga xam ne ay xaccoo lay doon fa la ëppee moom jigéen gi nga xam ne day sëy ci biir kër te du am doom am ci wax ne ay feebar da koy def waaye comme ci wàllu njabar dañuy waxtaane njabar da koy def njabar day def jigéen gi di sëy du mën a jël ëmb mukk te léeg-léeg nga nekk sa wujj wala nga nekk kaneen muy jël ëmb waaye yow doo mën a jël ëmb loolu njabar da koy def mën nga am na njabar yoo xam ne mën nga njabar nit ki ba du am doom wala mën nga njabar nit ki bu ëmb bu mu ëmb rek ëmb boobu day yàqu loolu day am wala doom jum am day génn àdduna njabar moom suñ borom da leen daa may njabarkat mu mën a def lu ne rek mu mën koo def lu ne am na loo xam ne bu ko nit ki ñemee léegi nit ki mën naa am alal ci lu gaaw waaye rek est-ce que léegi du nit ñëpp ak ñemee loolu ndax am na yoo xam ne da nga ciy xool sa diggante ak sa borom waaye am na ci loo xam ne bu ko nit ki ñemee def léegi nit mën a njabarkat mën a ko defal nit ki bu boobaa nag day fàtte yàlla fàtte lépp jaay àllaaxiram jënde ko àdduna booba ma mën nga am alal ju dul jeex ci àdduna waaye nag booy faatu day taal yi dem sawara mbugal bu méttee gi lay xaar kon gis nga wàllu njabar yi man yëpp mën na njabar nit ki ba du mën a am borom kër surtout kër yi nga xam ne nag dafa bari ay nit góor gi nga xam dafa yor ñetti soxna ba ñeent ñu ci néewun ñoo dul njabarante parce que dañuy noonooga day bëri kenn ku ne di xëcc jëme ci sa doom kenn ku ne di xëcc jëme ci sa bopp nga xam ne yow xoolatoo dara lu dul sa intérêt yaag say doom njabarante ga day bëri moo tax képp koo xam ne yaa ngi dund te aaroo sa bopp wala nga aar sa njaboot yaa ngi ci loo xamut waaw toog rek di rafet njort day baax na waaye aar sa bopp ba bilende ba kenn du man ci yow dara loola waaye def mu dellu ci moom loolu ci jamono yii ñu toll kooku du def aar sa bopp aar sa njaboot yaa ngi ci loo xamut kon daal wàllu njabar mii noonu ci loolu lañ koy tënk ndax waxtaan wi day am yeneen yu ñu war a waxtaane waaye mën nañ koo yaatal ci yu bëree bëri dëddale yi ñuy def diggante borom kër ak soxnaam dëddale yi ñuy def diggante doom ak ndey doom ak baay mag ak rak xeetu dëddale yooyu mu ngi fi bëri bay bëgg dee ak korte yeeg takk xale yi ñuy def góor gi ba du mën dara korte yi ñuy def naawtal yi ñuy def nit ki ba day dem rek du ñëwati mukk yooyu yëpp dafa bëri ay xeet yu bëree mi ngi fi am na yoo xam ne réer nañ dem nañ fekk dañ leen naawtal ba duñ ñëwati dañuy dem rek duñ ñëw am na yoo xam ne ci picc lañ koy def li fekk picc maa ngay dem rek dootoo ñëw loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne am na njabar yoo xam ne ci guy lañ koy def li fekk samp ko ci guy dóor ko ci guy bopp bi day métti fu mu toll dootoo am jàmm dootoo am alal loo am mu yàqu maanaam bëri na daal loo xam ne maar day taal noonu la nit ki di dund rek ba génn àdduna waaw mu ngi noonu waaw loolu am na solo lool Babacar mooy li ak imam li nga xamante ne tey mooy Serigne Abdou Khoudoss ñu waxtaanee tey ci li nga xamante mooy ci mbirum jabar mooy mbir moo xam ne mbir mu am solo la même mbir mu tamit mbir mu yéeme la parce que yàlla suñu borom defal na ko ci ay xam-xam yu tawféex ci côté boobu noonu beneen bi ma lay dugg di waxtaan rek njabar nag dafa xaw a mbirum rab parce que am na njabar yoo xam ni muy nekk ci doomu adama bi bu yàggee day benn rab moo lay yàq dafa fekk njabar moo lay sonal waaw loolu bala ñoo ñëw ci biir barab boobu nga laaj ñu wax lañ nag bu ñu waxee solution yooyu ba noppi nag yàlla nag lu mu indi rek dinay solution njabar yooyu am na yoo xam ne moo lay aar ba du la jàpp am na yoo xam ne bu nekkee ci yow tey boo ñëwee ñu toj ko ci sens am na njabar yoo xam ne boo ñëwee ci bis bi mën nañ koo toj am na yoo xam ne mën nañ koo jaare ci tàndarma yooyu lekk mu toj ci sens fi nga toog nga doog a jëfandikoo yi ci des am yoo xam ne nag moom tamit yeneen fànn lañ koy dindee kon yooyu yëpp mi ngi fi incha allahu rabbi képp koo xam ne amee nga mbirum jabar na nga ñëw seet suñu boo ñëwee dana la ci jàppale ni koy suñ borom santaane ñu jàppale ci nit ki ci alxuraan ba gàllankoor yooyu yëpp mën a wàcc nit ki li des muy mbirum rab ñu gën koo miine ci mbirum jinne rek moom it mu ñëw ci alxuraan aay yu bëree bëri indi ko moom muñ koo xam ci seytaan sax la ñuy wax ndax jinne dafa am jinne yu baax ak jinne yu bon comme ni mu amee nit ñi ni ñuy njabare seeni moroomi nit noonu la amee ci jinne yi ñoo xam ne dañuy yàqal seen moroom yi maanaam seen moroom mindeef waaw muy doomu aadama yi ñooñu lañ tudde shayatin muy jinne yi nga xam ne ay seytaane leen jinne tamit jinne day njabar comme ni nit di njabare noonu la jinne di njabare nit waaw jinne moo dàq sax njabar doomu aadama waaw jinne façon njabar bu ne lay def fi ne mboolem yii ma wax yëpp junne mën na cee jaar njabar nit ki nit mën a jaare ba njabar nit yëpp junne mën na cee jaar ba jaar ci yeneen yoo xam ne nit mënu ci jaar ndax jinne moom dafa am loo xam ne da koo am te nit amu ko muy mën na soppaliku def nekk ngelaw fu ne mu jaar fa barab bi ñu nekk mën nga tëj bunt yëpp junne ñëw dugg fi toog ak ñun te doo xam fu mu jaar fekk ci air bi ci jaww ji lay jaar
te day gis te doo ko gis li alxuraan di wax naan innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum maanaam lu lay gis te gisoo ko xam mu jekko la day yomb waaw bu fekkoonte ne yow yaa ngi gisu ma bu la dee xëy nga dóor ma dama naan nii rek di xool du ma xam ko ma dóor noonu la seytaane yi di def nit ñi moom tamit dafa am dañuy sadd nit ñi bëri na ñoo xam ne tàggoo nañu ak seen sago seytaane lañ ko teg mooy ñuy wax majj noonu muy dof nga xam dem nga ba sa xel nekkatu fi jinne bu la jàppee day dem ba mën na dem ba loo yaakaar mu tas nga dem ba décoration ci àdduna ba yaakaar sa àdduna moom dootu baax nga dem ba loo laal mu yàqu loo laal buñ la joxoon ay millions léegi tamit ne la liggéey ci du taxaw ci sa loxo day dem am na ñoo xam ne lu ñu liggéey duñ xam fu mu jaar xaalis bu ñu am mu dem fuñ toll ñi ngi am naqaru àdduna loolu jinne lañ koy teg foo toll yaa ngi ñàkk yaakaar ci sa bopp ñàkk yaakaar sax ci sa borom yaakaar ne yow sa dara dootu baax loolu jinne da koy def te saare sa njaboot nga yor njaboot gi jubóowuñ njaboot gi déggaluñ la loo leen wax duñ ko def te nga jur leen yar leen bañ màgg ba toll nañ toll ñu dem ber seen yoonu bopp déggalutuñ la am ñoo xam ne duñu wax ak seen yaay déggaluñ seen yaay déggaluñ seen baay te muy lu doy waar te loolu lépp jinne da koy def nit lu bari lu muy def tayu ko mais dafa am lu koy manipuler di ko def loo ñoom nag ñi ngi ci wanag yi ñoom jinne yi moo tax ñu naan wanag boo fay dugg da ngay muslu am ñoo tax ñu naan booy dugg da nga jiital sa tànku càmmooñ nga wax allahumma inni a'udhu bika minal xubsi wal xabaa'is mais yooyu nit ñi duñ ko def ak waxtu yoo xam ne dañuy tere koo génn waxtu tisbaar njoloor yooyu dañuy tere ko koy dox ci mbedd waxtu timis dañu naan la xaaral ba timis ngi maase mais du waxtu yëpp nga war a dox parce que am na waxtu yoo xam ne jinne yi ñi ngi koy dox ñi fekk dellu ci mbedd mi mais gisoo leen yaa ngi booy dox yaa ngi bëkkante ak ñoom boobu nag pour ñu kii la wala mën nga dox nga dëgg jinne joo xam ne mi ngi tëdd di nelaw nga dëgg ko te yëgoo ko foofu la sa adduna di yàqoo moo tax am na waxtu yoo xam ne ñoom ñi ngi ci mbedd mi tëdd di nelaw ak di waxtaan waxtu yooyu dee leen ko moytu tere nañ ko ba tàyyi nit ñi nag léegi xoolatuñ loolu bu dee jigéen dañ ne la booy sa bopp bi da nga koy muur ndax jinne dafa boo muuru sa bopp booy génn mu lay jekku wala nga bàyyi sa yére yi li nga sol jotut sa biir bi di génn xoolal léegi boo duggee ci internet bi jigéen yi seen jëmbax yee gépp mi ngi ci bit moo tax amatuñ jàmm fi ne koo ci gis mi ngi ci ay jafe-jafe mi ngi ci ay gàllankoor même bu la ko waxu day solo ba jekk amu est-ce que gis nga ëpp ci jigéen ñi 85% yëpp ñi yor seen appartement amuñu borom kër ñëpp sëy nañ ba tas te lépp li ko waral mooy jinne rek du seen coobare de ndax nit ki dafa war a nekk ci sëy di sëy am ay njaboot yu barkeel bu màggat ñoom yëpp seen yaay yi noonu la leen amee léegi nag jamono jii ñu ëpp ci jigéen ñi léegi li ñu topp mooy ñi ngi ci soo bis bi borom kër daal waxatuñ sa waxi borom kër ñi ngi naan léegi jigéen day liggéey jigéen day kii fekk jigéen li ko suñ borom sant mooy jaamul sa borom kër nga mën a am adduna am alaxira sa adduna jëkk sa alaxira jëkk man na bu jigéen bu génnee adduna sax buñ koy seeral dana ana borom këram léegi nag jigéen yoo gis ci xale yu jigéen yi kenn am nañ benn doom wala ñaari doom tas dem jël seen appartement léegi neen dañuy liggéey ñi ngi tukkee ka ñëw léegi daal jaamootuñ yàlla saytuñ loolu lépp na liggéey seytaane la bu seytaane bu sotti dëkkuñu ak seen yaay dëkkuñu ak seen baay beru nañ dëkk seen bopp mi ngi noonu nag kon seytaane defe naa li mu bëggoon ci nit ñi li ci ëpp am na ko te suñ borom nee na seytaane day yéen doomu aadama dama ne ko sujootalal iblis astaghfirullah sujootal aadama mu bañ bi mu ko waxee sujootal aadama mu bañ yàlla dàq ko rëbb ko ndax li tax mu dàq ko mooy seenum noonu la yéen doomu aadama léegi yéen doomu aadama yi nag ngeen dem ba ci yàgg ngeen bàyyi ma fi dem ànd ak iblis dem topp ko loolu tax du gàtt xel dem ànd ak sam noonu inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan loolu alxuraan wax seytaan seenum noonu la da ngeen ko jàppe muy seenum noonu léegi nag jàppal nañ ñi nekk ci loolu lépp ñi ngi ànd ak iblis jiital na leen gañe na leen muy mboolem xale yu jigéen yeeg ñi nga xam ne ñi ngi topp seen bakkan foo caaxaan sol yi col go bon ñooñu moom seytaane yi ñi ngi leen feet dell ndax ñoom dañoo bëgg ko xale bu jigéen bu taaru comme ni ko góor ñu bëggee soo dee muuru nag dañ lay ragal boo dee sol liiw dañ lay ragal dañ la am fit pour kii la comme ni góor ñi fi ne góor fi ne boo génnee di sol col gu bon xam ne da lay ñeme góor goo lay gis jox ma sa numéro téléphone mais boo gisee ko muuru ba sell ci mbedd bi ñeme woo koo laaj numéro téléphone ndax da koy ragal doo te xamoo nu mel xamoo jikko waaye doo am fit yi kon loolu kiir laay la kon seytaane bu jàppee nit ki dana ko indil ay gàllankoor yu bëree bëri mën na la jàpp doo mën a am doom mën na la jàpp ku góor ki du am dara ku jigéen ki du am dara fu ngeen toll yéen ñaar yéen a ngi ci ay jafe-jafe soxna soo am mu dem sëy boo am mu tas liggéey boo am mu yàqu
mënoo liggéey fenn loolu seytaane da koy def gàllankoor nit ki ba du mën a am dara am na ñoo xam ne da leen di téye ba duñ mën a dégg am ñoo xam ne day téye seenu gis am ñoo xam ne da leen di téye ba duñ mën a wax xale yoo xam ne dañuy dem ba doon mag duñ mën a wax am fukki at duñ mën a wax mu téye leen am ñoo xam ne ñi ngi tëdd rek duñ mën a jox xëy façon bu ne daal la seytaane di jàppi nit la jinne la rab di jàppi nit loolu tamit képp comme jàpp incha allah boo ñëwee yaakaar naa ne ñun moom yàlla may nañu ci ndax ku ñu xam suñu cosaan di ñu seetaan da nga xam ne loolu du lu ñu làmbatu mais ku ñëw daan la ci dimbali incha allah te yàlla tax incha allah rabbi loolu am nga ci ay saafara yi am solo parce que àdduna bi yu bëri ràññee nañ ci te xam nañ ci bëri nga ci di ci faj aajo doomu aadama yi mais beneen bii fekk ma laaj tey ci mbir mu li nga xam ne mooy ci mbir mu kaaraange ci parce que kaaraange mi nekk mbir mu am solo ci doomu aadama ak fi ñu toll ak jamono ji fu mu toll waaw kaaraange dafa am solo fi ne gaa yu baax yi dañ cee bind sax ay téere fi ne Sëñ Tuubaa am na téere bu mu bind xisnul abraaril hudaat am makaidil fujaaril buxaat téere boobu da ci wàllu kaaraange la wax na ne sax nit bu ko xëyee jàng bu asamaan ak suuf doon daje sax da nga ci mucc wàllu kaaraange dafa baax dafa am solo ci nit ki da ngay ngànnaayu aar sa bopp ba waaye doo mel ne ngelaw rek lu jur rek fëkk la ku toog fee dem jëlu jabar mu jàpp la da ngay aar sa bopp fi ne nii maanaam kaaraange mooy lépp moom war a jiitu ci nit ubbeeku baax na gudd fan yëpp baax na waaye yooyu bala nga ko mën a am il faut nga am kaaraange ndax boo amul kaaraange mën naa ne pour nga am wërsëg day jafe wala wërsëgoo boo ko amee du yàgg du sax wërsëgoo cat mën na laa jàpp ba nga génn àdduna wala ba nga feebar mais boo amee kaaraange nag da nga gudd fan da nga wér te da nga nekk ci jàmm te ku la laalit yàqu fi ne ni bëri na nit ñoo xam ne ñi ngi yàqule ay seeni mbir yàqu seeni ñu ami gàllankoor fekk dañoo tooñ nit ndax am na ñoo xam ne ñi ngi liggéey ci wàllu kurus loo xam ne boo toogee fen tudd seen tur wax leen lu ñaaw wala nga jëw leen conséquence bi dala fay fekk am ñoo xam ne boo rombee ci mbedd nga tooñ leen wax leen lu leen naqari fa ngay doxee sa àdduna yàqu ndax suñ borom may na leen lu ñuy liggéey ci wàllu turu yàlla wala wàllu kaarange bu ànd ak ñoom ci wàllu mystique boo xam ne ku leen laal yàqu te boobaa yaa tooñ sa bopp kon nit ñi nañu moytu tooñ moom bokk na ci li nga xam ne moo gën a mën a alag nit tooñ lu garaaw a garaaw la moo xam tooñ ci derum nit la wala tooñ ci alali nit toog jëw nit fu mu nekkul yàqub deram lislaam da koo tere yàlla da koo tere te képp ku ko def maanaam bëri nañ koo xam ne mi ngi xëy muntu am dara buntu wërsëgam tëju dara warulu ko lu dul jëw bu bëri xassa bu bëri tooñ gu bëri soxor gu bëri iñaan bu bëri yooyu ku ci nekk moom bay boo nga dem toogi doo am dara ci àdduna soxor iñaan ak bañ doomu aadama te defu la dara ngir li ko yàlla defal wala ñu ne bës bi mu am wala li nit ñi tudd turam tax nga bañ ko bay boo nga dem toogi doo am dara kon wàllu kaaraange na ci nit ñi góorgóorlu na ci nit ñi ñun ñi ngi ceeg façon bu ne képp koo xam ne tamit da ngay liggéey da nga nekk ci barab boo xam ne da ngaa bëgg bayra bëgg mbooloo moo xam magasin nga yor di jaay wala da ngay commerce wala da ngay yor restaurant wala bu foo yor daal foo nekk daal bëgg mbooloo di fa ñëw am na ay xeetu mbir yoo xam ne bu ñu la ko defalee da nga doy sëkk ak mbooloo koo xam ne da ngay yëngatu ci loo xam ne da ngay bëgg soo tur siiw tamit boo ñëwee incha allahu rabbi dana la ci defal ay mbir fi ne bayra baax na waaye day ànd ak ubbeeku ndax am na bayra yoo xam ne mën ngaa siiwloo te doo am dara xam loolu am na koo xam ne foo toll di ko dégg ci fekk fii ci karab yi di dugg loolu xam ne coono la moo tax da ngay boole bayra ak ubbeeku muy fattaxu ñaar yooyu ngay boole bu ko soobee yàlla yooyu yëpp am na fi képp koo xam ne da nga am gàllankoor moo xam da ngaa bëgg bañ a dugg kaso da nga bañ a tooñ nag ndax man su ma lay ñaanal ñaan yi nga xam ne doo dugg kaso dama naan la kat boo defee luy tooñ nag loo xam ne tooñ la kat mën naa toj waaw da ngay fas yéene tegu ci njub nag bañ a def dara luy niroog ak tooñ ndax boo ko defee ba pare dem ne da ngay rey nit wala da ngay jam nit wala yooyu yaa tooñ sa bopp bu boobaa ki la ko defar sax mën na ci am responsabilité am na ci yoo xam ne bu ñu la ko defalee bu incha allahu rabbi suñu borom dana la dimbali ba doo dugg kaso wala bu fekkee da nga nekk ci kaso bu ñu la ci defalee mu deñ bépp aajo bu nit mën a am boo xam ne nit am na ko te muy sa soxla bopp boo xam ne du kër ngir yàqal kenn yàqaloo kenn sa da nga xam da ngaa bëgg ubbeeku da ngaa bëgg alal da ngaa bëgg am bayra da ngaa bëgg tukki da ngaa am dara bëgg koo jaay mu yeex da ngay am looy xëccoo ak ay nit moo xam examen la wala mbooloo wala lu mënti doon da ngaa bëgg say doom am alal da ngaa bëgg say doom ñu leen di dégg da ngaa bëgg say doom tegu ci yoonu jub da ngaa bëgg say doom kenn du leen mën a yàqal loolu lépp xeet yooyu yëpp lu ci waay mën a am aajo ju mën a doon incha allahu rabbi boo ñëwee dina saafaroo ci kàttanu suñu borom aajo ju mën a doon nag amul benn aajo bu ñuy tudd boo xam ne da naan nit ki bu ko indi ci ñun aajo bu nit mën a xalaat na nekk rek loo xam ne du tooñ du yàqal nit rek bu dee lu yàqal nit la moom bu ko kenn indi ci ñun waaye bu dee luy defar la
moo xam boole ñaari nit la yu sëy yu tasoon nga bëgg koo defaraat sëy bu tasoon nga bëgg koo defaraat bëgg a boole sa njaboot bañ doon benn bëgg ñaar ñu bëggante ñaar ñu soppante bëgg a defar sa soxna ba mu gën laa sopp bëgg a defar sa borom kër ba mu gën laa sopp yooyu yëpp bu ci nit ki indi incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom loolu dina saafara loolu yàlla dimbali nañu ci te yàlla may nañu ci loo xam ne du lu ñuy ndamoo waaye lu wér la loo xam ne mi ngi fi kon nag nit ñi nañuy góorgóorlu wàllu cat tamit kadalika lu doy war la lu mën a yàqal nit la lu mën a tëj ay buntu wërsëg la na ci nit ñi di góorgóorlu def sangati cat di sangu di wut ay ñaan di cat yoo xam ne da lay musal ndax cat kat dañoo wax ne bu rayut semmal bëri na ñoo xam ne cat moo leen yàqal bëri na ñoo xam ne cat moo leen ray ngay gis ko tabax kër balaa kër ga àgg mu faatu nga gis ko am kër bu sancee bala faa def ñaari weer génn àdduna yooyu yëpp cat la nga gis ko jënd oto balaa yàgg mu def soog ci oto bi oto yi da leen ci def kaaraange kër boo koy tàmbali di ko tabax am na kaaraange boo ci war a def nga xam da nga koy suul ci biir su fekkee weesu na nga dem ba kër ga pare tamit noppi boo ñëwee am lu ñu lay defal il faut nga toj karo yi benn karo dugal ko ci defaat ko parce que kaaraange boobu boo ko defee ci kër ga da nga fa yàgg te da nga gudd fan te sa njaboot danañ gudd fan te nit ñi dañuy def xalwatu lu am solo la mag ñi dañ daan def xalwatu bàyyi seen biir kër benn néeg boo xam ne pour xalwatu la léegi nag man nga koo def loo ko mel ne man mu defee ko ci këram wala faneen lu jafe la nag ci ko mel ne man nga xam ne waxtu wane nit ñaa ngi lay soxla nga def ko waaye nag teewul du ñàkk ñu koy defal ay nit xalwatu am boo ko defee da lay aarala sa njaboot yëpp lu am solo la dana tax nit ki gudd fan dana sàmm sa alal dana ko aar nit ñi dañuy génn seen alal yi di ci dimbalee di génn asaka di ci saraxe loolu dana tax li ci liy sàmm alal ndax alxuraan noo nee na lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun kon loo ñu góorgóorlu ci lu baax te soppante bëggante yéenante jàmm comme ni ko alxuraan waxee te bañ a yéenante lu bon te aar suñu bopp di aar njaboot gi di def kaaraange di muslu ci jinne yi ak seytaane yi di ñaan lu dal ñun daal ñu ngi fi ngir aajo yi yëpp mën di faju ki ñu soxla nga ñëw fii fekk ñu fi ci HLM Grand Yoff comme ni ñu ko baaxoo fi ñu baaxoo di nekk rek toujours ñu ngi foofu di sant ñëpp di ñaan yàlla faj aajo yëpp xam naa foofu la ñuy tàggoo ndax xataayu waxtu yi doonte waxtaan wi neex na ñi sant ñëpp di nuyu waa Daaru Moti di nuyu waa Ceekaan di nuyu waa Fetto di nuyu ñëpp suñ Cerno Fay Fetto dama ko fàtte nuyu ci tàmbali bi xalifa Fetto maa ngi koy nuyu di suñu bàyyi di ko ziyaar di ko ndokkeel di nuyu waale suñu Xaadim Fay ma ca Fetto di nuyu suñu mag sëñ Moussa Fay ñëpp rek bàyyiwuñ kenn dal bàyyiwuñ kenn buñ nuyoo ñëpp rek day kii waaye ñuy ziyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fi amanillah